jërë ngeen jëf mbokk yi amaan mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloo waa yéen c'est la nga xamante ne mooy RDV tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Grand Yoff li waral suñu teewaay fii mooy ndogu li nga xamante ne waa association Mana ñu ngi koy def association bi nag boo ko déggee ki nga xamante ne mooy Moussa moo ngi ci nga xamante ne mooy suñu sœur suñu xarit Ndeye Ami moo ngi ci mu nekk kenn ci nga xamante ne mu nekk ci association bi yàgg ci association bi lool muy jigéenu jàmbaar mu nekk ki nga xamante ne mooy góoram Moussa dooleel ko association si boo xoolee ñun bañ ci nekk yàgg na mais dañ ci nekk ay figurants yoo xamante ne duñu wax mais dañuy déglu di seetlu yàgg nañ ci boo xoolee association bi yàgg na ça date de longtemps dul woon sax association boo xamante ne professeur dafa nekkoon nag li nga xamante ne ñooy régime bi fi nekk régime avant la woon après mu ànd ak ki nga xamante ne mooy régime actuel dañuy jox nag Moussa bi nga xamante ne mooy góor mooy seen góor mu tijji ñu jox Ndeye Ami joxaat keneen foofu bu ko defee ñu waxtaan Moussa nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay bu baax man la Moussa Ndiaye bokk ci association bi nekk trésorier bu association Mana donc mouvement ànd naatal suñu gox suñu askan donc tey dañ fi nekkoon comme fan yi yëpp ñu nekkoon di joxe ay ndogu à travers n'est-ce pas Grand Yoff donc mu nekkoon benn initiative bu rafet bu baax vraiment ànd ceeg le professeur Sidibé ki nga xamante ne mooy suñu leader quoi. c'est la première fois ngeen ko def bii mooy seen première édition wala yàggoon ngeen koo def. waaw bii mooy suñu première édition donc am na yeneen yoo xamante ne defoon nag mais du ay joxe ndogu quoi donc ku xam professeur xam ne day yëngu ci social bi bu baax di dimbali nit ñi di jënd ay ordonnance fii ku xewle ñëw ci moom mu jàppale la donc ak yu bëri daal donc vraiment day kii ci social bi bu baax quoi. yaa ko wax léegi nga wax ki nga xamante ne mooy professeur Sidibé mooy l'homme social man l'homme social laa ko tuddee ndax du benn yoon du ñaar yoon man fekk naa muy def ay dons yoo xamante ne dimbali ay mbër dimbali ay taalibe këram boo fa demee day fees dell association bi lan moo ko tax a jóg. bon association bi Grand Yoff moo ko tax a jóg Grand Yoff moo ko tax a jóg parce que gis nañ ne Grand Yoff bëri na ay problème te gis ñu kenn koo xamante ne war nañ ko mën a régler moo tax ñu créer association bi jël professeur Sidibé jiital ko donc pour relever défi problème Grand Yoff yëpp bon distribuer nañu ay kit vraiment ça s'est très bien passé parce que à chaque fois kit yi ñuy presque dinañ defar lu ëpp 500 donc à chaque fois suñu defaree lu ëpp 500 rek dañ koy joxe ba mu jeex vraiment loolu moom en tout cas réussir nañ ko quoi vraiment réussir nañ ko joxe nañ ko tey donc le dimanche passé aussi joxewaat nañ lu ëpp 500 dimanche bële bi mooy 3e dimanche ñuy joxe. maintenant kit yi sur place ngeen di koy joxe wala da ngeen def oto di wër ci biir mbedd Grand Yoff yi ngeen di koy joxe wala nan lay demee. waaw d'habitude dañuy genre caravane la ñuy def mais dañ koy def ci ay oto léegi xale yu jigéen ñi nga xamante ne vraiment ay jàmbaar lañ ñoom ñooy jël affaire yi di dugg ci biir koñ yi di ko joxe donc xam nga Sénégal rek xaw na metti donc moo tax képp bu ñu gisee ne kuy joxe ndogu la dañuy ñëw fekk si la sax donc dañuy joxe ba jeexal sax vraiment daf ñuy metti sax li ñu jeexal te am na ñoo xamante ne amuñu mais nag bon yàlla noonu la demee quoi. mu nekk loo xamante ne royuwaay la wala dafa baax fii ci Grand Yoff dans la mesure où xam nañ ne Grand Yoff ñu bëri seen loxo yi jotu seen ginnaaw donc mën nañu wax ne ça contribue à lutter contre la fraude. bien sûr day lutter contre loolu parce que aussi bon Grand Yoff bëri na ay famille yoo xamante ne bon seen loxo jotu seen ginnaaw donc nii rek lañ mën a def pour jàppale si ñu bëri ak yeneen client parce que du ay joxe ndogu rek waaw du ay joxe ndogu rek dem nañ ci ay conférence dem nañ ci ay daara donc def fa joxe fa suñuy contribution dem nañ fu nekk daal donc mën a social la donc on fait du social donc vraiment loolu la quoi.
salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Grand Yoff di nuyu suñu naataango yi nga xamante ne ñu ngi fi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm maa ngi tudd nag Ndeye Amy Sankare bokk ci membre MANA nag boo ko déggee mooy mouvement ànd naata suñu askan président bi di professeur Mamadou Sidibé. alors tey jii distribué ngeen ay kit ndogu. te fu mu nekk nii lu ñu dese ci koor bi bareetul ñoo ngi waaj a dugg ci Korité est-ce que mën nañ xaar jamono ji ngeen def yeneen action ci wàllu Korité. voilà d'abord damay lancer toujours appel mais nañu jàpp ne tey le coordinateur muy Ngalla moo fi waroon a taxaw tey mais peut-être que il est absent voilà moo tax tey ñu taxawee fii kon nag li may njëkk moom mooy professeur dafa yàgg si li nga xamante ne moom mooy social ndax yaakaar naa ma tudd ma bari na fenn partout fii si Grand Yoff dem nañ fa joxe li nga xamante ne moom mooy social man dama naan sax yemu fi ndax c'est même dans les régions ñi ngi fay dem di def social te ñi ngi ko nag fas yéene def dans le monde entier kon nag li ñuy wax mooy que ni nag c'est l'homme social c'est l'homme qu'il faut à Grand Yoff ndax ñun en tant que ndaw bu ñu fi nekkee gis ku mel ni noonu ñun dañuy jaay lépp nag mu jaral ñu lépp nag dékku lépp ànd ak moom parce que ku mel noonu lañ soxla xeebul kenn kon nag moom moo ñuy jaral lépp ci biir Grand Yoff ànd nañ ci moom ba jusqu'à la fin kon nag tey boo ñëwee tey si question bi nga posé mooy si li nga xamante ne mooy Korité bi voilà comme d'habitude man dama naan dugulet yàgg na di ko def muy weeru koor muy Korité muy tabaski muy tamxarit même conférence yi nga xamante ne sax tey moom moo fi waroon taxaw waaye ma ngi ca conférence itam di joxe li nga xamante ne mooy li ko war foofu noonu kon professeur bàyyil fenn même tamit ndogu bi boo seetee ciblé wuñu si benn responsable dañoo dafa ne dem leen foo leen dem rek ngeen fekk fa ni jox leen ko su ko neexoon tey mu ne dem leen ci responsable diw ngeen jox ko ndogu bi mais dépassé na foofu dafa ne dem leen ngeen taxaw te dañoo dem nag ba ci buntu église bi nag foofu tamit aussi signe la boo xamante ne ñëwul na ne musulman yi kese la mais da cee boole tamit li nga xamante ne mooy suñu mbokku chrétiens yi kon nag kooku moom daal c'est l'homme l'idéal ki nga xamante ne moom zéro faute RAS kon nag yaakaar naa professeur li ñuy wax rek dañ koy ñaanal ca kaw ci kanam gudd fan ak wér parce que ñun kooku la ñu soxla ndax Grand Yoff booy xool ñun ñi nga xamante ne ba ñuy nekk ndaw fii lañ nekkoon gis nañ ne boobu ba léegi ñu ngi fi mais Grand Yoff changé wul ñuy daw di yëg di wàcc ba léegi Grand Yoff gisuñu mu changé waaye nag nee nañu dañ ko ñam waaye bañ ko ñamee nag yaakaar naa ne am nañu yaakaar que ni ñun même suñu njaboot yi di ñëw am nañu yaakaar professeur dina fi def loo xamante ne ilaa yow mi din dara du ko fay ndax mi ngi ci di ci dox di ko wax tëj këram jël poosam di ko def ci askanu Grand Yoff kon askanu Grand Yoff nag ñoo ko war a delloo njukkal mooy lan nañu fësal si àdduna ne professeur moom mooy ki gën biir Grand Yoff ma wax waaye lu la bett daal ëpp la doole li ma mën a wax MANA social dafa judd fekk si MANA bu mag bi ñu créé ci MANA social ñun doon nit yu xaw a néew mais macha allah liggéey bi rafet na bi ñu commencé léegi yàggul mais liñ fi jotagum def pour man nit war na cee teg baaraam ne fii la parce que dem nañ ci ay daara joxe fa li ñuy am dem nañu seeti ay néew di joole ñoo xamante ne dañoo wopp nekk seen kër ñu defanteeg ñoom li nga xam ne moom la ñu war a defanteeg ñoom bi koor gi commencé ak léegi tamit ñu boole suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm ak population Grand Yoff bi fi nekk ñu xam ne def lu baax pour ñëpp la kenn ku nekk dugal sa dërëm moom la ñu dajale defalee ko suñu 3 ndogu yi xam naa ne nag xëy na ndogu bii di ñëw ñu ngi ñaan yàlla mu kii mais day tombe ci biiru weekend bi xëy na ñu dugg def ko ci biir jumaa yi pour laylatul xadir beeg genre yooyu li ma mën a wax daal mooy MANA ca kaw ca kanam professeur Sidibé ca kaw ca kanam waaw ku ko wax man Mariama Bari maa ko wax loolu laa wax yàlla na gudd fan ku ko wax yàlla na gudd fan professeur Sidibé kon yàlla na gudd fan amiin yaa rabbi ca kaw ca kanam rek macha allah di sant tam suñu góor gi ñu koy wax Moussa Diakhaté moom tamit booy wax tamit MANA social yaakaar naa ne moom si fondateur yi la bokk moom tamit moom c'est l'homme ni ñu koy waxatee xaw ma lan l'ombre lañu koy waxatee l'homme de l'ombre la moom day féetee ginnaaw voilà ñun ñooy amee wax ji mooy moom day liggéey si suuf voilà moom tamit c'est dañ koy féliciter bon delloo ko njukkal di tamit sant nag jigéen yi nga xamante ne tamit aussi du début à la fin ñi ngi ci liggéey bi mooy ñu soloon tey gilet yi ñoom tamit de passage dañ leen di wax félicitation di tamit féliciter ki nga xamante ne tey moo yor restauration bi di Nafi voilà moom tamit ñi koy wax ne toog yi mat na sakkan na neex na te tamit saf na ñu wax yàlla na loxo bi wér di ànd nag ak équipe am rek ñu leen di féliciter di wax kontaan nañu lépp nag professeur moo ko waral dañuy nangu lépp dékku lépp merci beaucoup